mbokk yi maa ngi leen di ziar di am mbégte ak kontaante di leen dalalaat ci chaîne bi nga xam ne mooy ML Sénégal. gis ngeen li nga xam ne moo xew ci Sénégal doy na waar ñëpp ko naqarlu vidéo bi nag dama bëgg seetaan ko bu baax a baax ndax nga mën a xam fi ñuy waxee. léegi yow mi nga xam ne da ngay dog di jot suñu vidéo abonneel bu abonné gul te nga bës li nga xam ne mooy cloche de notification bi aussi tamit deneen like vidéo yi bu baax ndax daf ñuy jàppale vidéo yi gën a jug macha allah. dafa am image yoo xam ne su ma ko gisee sama yaram bi dafay taw dama naan waaw ñi xanaa amuñu yërmande ñi nga xam ne ñoo war a protéger population bi ñooy xoqatal population bi. léegi-léegi da ngay gis ku tiim nit jël balu fitalam wiise ko ne day cam waa ji te alors que ki kay def kooku noonu moo waroon a yor li nga xam ne mooy kaaraangeem. mais lan moo xew jamono ji lan mooy problème bi wala dañoo nekkatu ci réew moo xam ne sañoo dox ñaxtu sañoo gis li nga xam ne dalaa naqari nga koy naqarlu xanaa réew mi ñëpp bokkuñu ko wala képp koo xam ne maanaam bokkoo ci waaji rek yow bokkoo ci réew mi wala loolu moo am ci Sénégal léegi wala dañoo xaaj Sénégal ñaari xaaj. lii ba kañ man damaa feebar waaye manuma toog damaa feebar samay doom tee nañ ma waaye manuma toog non ñëpp a koy naqarlu suñu yaay yi ak suñu baay yi parce que lii xoqatal la li mitital la noo jaay doole bu mel nii man mësuma koo gis. manifestation yii rek ana lu ci jar a génne ay bal blanc di ko tiiree nit bokkuloon tiire sax koo xam ne daa tooñ sax ñu ne waaw wala ki tooñ sax waroo koo tiire balu fital sàkkamtuma laa ki nga xam ne ci àqam la nekk ci droit am la nekk ngay tee balu fital di ko tiire. mais homme de tenue buy jël arme di ko dóor sénégalais loolu Sénégal rek la am nit. non ñu nag yéen duñu ay noon yéen policiers yi ñun seeni rakk lañ ñii seeni baay lañ ñii seeni mag lañ ñii seeni yaay lañ ñii seeni rakk yu jigéen lañ. Sénégal gi ñoo ko bokk ñu ci seen ginnaaw lañ waroon a topp ngeen protéger ñu mais pas nii du nii vraiment. gis nga ñi tax ngeen di def lii ëllëg dañuy dem bàyyi leen fii su boobaa yéen ak seen waa population yéen a fiy nekkaat parce que nguur gu dem beneen nguur daal di ñëw mais yéen a fiy des toujours yéen xam ngeen li yoon. kon am na yenn yoo xam ne warul leen cee ànd bay teg seen population lii mitit yii nii tartar yii nii jafe-jafe yii nii yu mel nii rek mooy indi guerre civile parce que population bu fépp yàlla ci yàlla musal bu amee rek musiba daal di am. lii moom xaw ma lu muy nduru fay ay nit ñuy dóori nit man yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy fay ngeen di def lii ana seen xolu yërmande ana seen bëgg réew du bëgg réew tax ngeen koy def de seen intérêt personnel moo tax ngeen koy def du Sénégal a tax ngeen koy def de seen jëmmi bopp moo tax ngeen koy def parce que xam ngeen luy dëgg xam ngeen luy yoon nit ki nag warta topp intérêt boppam bay dugal ci réewam góota lii nag moo bëri ci Sénégal. non yéen vous êtes qui yéenay ñan. I don't know what's happening at this time in Senegal. Why we kill innocent people? Why our government just do this to our country? dimbali seen population moom rek moo leen war a tax a jóg xool li nga xam ne moom la seen population bëgg ngeen dox ci ba jeex ngeen dem ci ba jeex. loolu rek moo leen waroon tax a jóg mais pourquoi buy demee nii xanaa du ngeen sóoraale ëllëg da ngeen fiy jóge xanaa ñaanul leen ëllëg bu ngeen fi jógee ñu naan ah nguur gi fi toogoon de
ñum de yàq nañ réew mi nguur gi fi toogoon de rey nañ population bi nguur gi fi toogoon de xiifal nañ population bi nguur gi fi toogoon de xoqatal nañ population bi xam nga loolu du way bu rafet. bu ñu négocier rek mu daal di jeex am na coow yoo xam ne jërut génne ba monde entier yëpp di ko gis parce que lu yomb régler la lu yomb dindi fii la mais pourquoi ñuy doxalee nii lan moo leen tiital xanaa dafa am lu nekk ci ginnaaw loo xam ne maanaam bu ñëwee rek yéen seen liggéey nga xam ne moom ngeen di def dafay feeñ moo tax ngeen di fërti am na yoo xam ne alalu àdduna jëru ko am na yoo xam ne nguuru àdduna jëru ko àdduna bi dafay jeex saa bu ngeen xëyee gis ko dee te boo deewee doo yóbbaale dara mais pourquoi yi di am non je suis vraiment peur mais nag yàlla na jàmm sax ci Sénégal di leen wax ngeen abonné like incha allah merci beaucoup.